bisimilah rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu. waaw sëriñ Gora ñu lay nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di siyaare mbokk taalibe bi yëpp di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa Bachir Xaadimu Rasuul suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko noonu di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp sëñ Amdi Fall moo du benn xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal it umma islam bi yëpp ak mboolem kilifa diine yi di ñaanal jàmm Sénégal yàlla def fi jàmm loolu fi xéwal ak sutura ak naataange ak teraanga yàlla may ñu jàmm fa ñu tawfeex bi jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaw sëñ bi waaw màggal gi moom day bis boo xam ne day bisu jullit yëpp di bisu Sénégalais yëpp di bisu africain yëpp loolu nag day loo xam ne sëriñ bi da ko jaayantoon ak boroomam ba suñ boroom fayee ko waaw loolu nag kon su ma doon rek ñu ngi ci bàyyi xel di ko waajal daal li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waajale ak ni ko sëriñ bi santaane bu Cheikh Ahmadul Muntaxa ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di nuyu it jëwriñam di porte-parole te muy saytu màggal gi muy Cheikh Ahmadou Bachir Mbacke ibnu sëriñ Abdou Khadir Mbacke ko ñaanal suñu borom mën a may ko kàttan te it xam nga màggal gu ren gi it xam nga dajeeg 2022 ba tey day duggaat rek ci bi sëñ bi wàññi ko 1902 tey loolu lépp day nekk ay tawfeex rek kon daal ñu ngi ci soññ suñu bopp di soññ mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki Baay Faal yi waaw. yaaram bëgg nañ xam baatu màggal mooy lan baatu màggal. baatu màggal moom dafa firi boppam mooy baat bi cosaanal baat bi arab la tahzim mooy sellal rek ak lu ñuy wormaal ak waaw xurumatullahi comme li yàlla ku màggal yàlla màgg mooy loo xam ne rek lu ñuy wormaal ak lu ñuy màggal loolu nag mën nga ko defee ci anam yëpp xam ne fii lii waaju baax moo fi jaaroon nga ne naa koy wormaal lii jàkka la néegub yàlla naa ko wormaal fii ab dëkk la boo xam ne day dëkkub diine naa ko wormaal loolu mooy màggal waaye sëriñ bi moom bernde ak benn la ci woote ak sant la ko yàlla sant yàlla mooy cosaan li waaye màggal moom baatu wolof la waaw loolu daal moom mooy màggal waaye nag mi ngi ci bernde gi sëriñ bi wax ak sant suñu borom sant la ko yàlla ci jàng xasida ak sikar ak bernde ak dimbalante te yàlla tax waaw loolu daal moom mooy bokk na ci. waaw waaw xam nga diggante taalibe ak sëriñ dafa am lu leen lëkkale ak cofeel googu nag wuru dakk te ziar dafay dundal cofeel ci diggante sëriñ ak taalibe toog ba mu yàgg nga siyaare ci sa sëriñ loolu day loo xam ne dafa bokk ci lu nga xam ne mënul ñàkk ci ab taalibe ndax ab taalibe kat warul gëj a gis sëriñam loolu nag am na lu muy def ndax am na foo xam ne sax sëñ bi mu fi wax naan bëggoon na lool siyaari yoon salaa salaam ci raaya waaye nee na dafa am ak gàllankooru du gàllankooru yaram na waaye nee na booba xam nga sëriñ bi dafa nekk ci résidence surveillée nee na soppeem bi nga xam ne moom la gën a bëgg am na gàllankoor bu mënul jóg siyaare ji ko waaw sur man taxa bi kon
yoon salaa salaam lay wax kon kenn ku nekk war ngaa jóg siyaar ji sab soppe ndax siyaar ji sab soppe daf lay dolli maqaama rawatina nag nga siyaar ji nitu yàlla ndax siyaare nitu yàlla kooku li nga si mën a jëlee ci ay maqaama ak defaru loolu kenn mënu ko jële fenn nit ki mën naa nekk ci safaan maanaam nekk ci loo xam ne suñ boroom gërëmu ko waaye waxtu bu jógee ba ziyaar ji nit yàlla diir ba mu fay def rek nit yàlla ki bu ne jàkk nit yàlla ki rek suñ boroom mën na koo dimbale ci gis ko mu gis nit suñ boroom gi mu amuk defar ba faaw ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ko daana wax naan mën a waare fexe ba kilo gis waaru da koy gën loolu feeñ sëñ Saliou Mbacke sëriñ Saliou radiyallahu anhu nit daana dégg turu sëñ Saliou jóge réew ak réew ñëw siyaare si ku ne jàkk sëñ Saliou ci moom nit kookee dafa doon ko bëgg àdduna sax ci saase day fase àdduna rawatina ki nga xam ne mooy xaadim rasul nekk ab sëriñ Tuubaa nga xam ne waxtu wu nekk barab ba mu nekk ay ngëneel ak i leer ak ay tawféex ak malayka yërmande yi dañ fay wàcc saa su nekk di bokk ak moom jotaay bi kon kooka bu la yàlla xiiree nga dem fa lu nekk ci yow donte lu wurut nekk ci yow la loola suñ amul sikki sàkk ne loola day dañ ci yow te xam nga ne sëriñ bi la sëñ Mbay Jaxate wala sëñ Ama Jaw Paxa su ma ko teelu si ñoom ñaar waaye kenn si mag ñooñu ko waxoon sëñ bi ne ko sëñ bi ne yéen de xanaa war ngeen maa sant ñu ne ko Mbàkke ñu de bu la sant yow de war nga ñoo sant sëñ bi ne ndax lan ñu ne ko burul koon sa mbaax gi burul koon sun ni nu mel suñ melokaan wi nu mel muy sun safaan mu sun mbon gi kon sa mbaax gi du feeñ daan na ko ni nu mel moo feeñal sa mbaax gi kon nañu xam ne nañuy doole nun taalibe yi ñuy gën di laabirante sunu biir ndax fan yi sax am na ay coow yu ndaw yu am yoo xam ne sax mën naa ñàkk ndax sëriñ bi moom ñëpp la fi nekkal rawatina Cheikh Abdoul Mountakha mi nga xam ne mooy xaadim rasul nga xam ne dafa yore lu ne lépp ñëpp maanaam Cheikh Mountakha da ko yore sëriñ Mountakha ndax li ñëpp bëgg muy ak texe ak defaru dafa nekk sëñ Mountakha xaadim rasul nga xam ne sëñ Mountakha boo ko nee jàkk rek amuk defaru boo toogee jotaayam amuk defaru bu la waxuma la sax nga koy jege mu lay ñaanal waaye boo toogee fu mu toog rek nga amuk defaru ku mel noonu nag taalibe bu nekk jàpp naa ne ba ngaa jóg siyaare ji ko kooku it soo ko siyaare ji liñ ci war a waxee mooy képp ku jóg ba suñ borom xetal la ci nga jóg dem ci nitu yàlla siyaare ji ko ak fu nitu yàlla ka mën a dëkk ak fu mën a doon kooka dañ koo war a encourager jaajëfal ko ndax kat firnde bi rek mooy kuy ñëw ci nit yàlla bu fekkoon da nga amee comportement boo xam ne comportement shaayir la lu mu néew diggante ba nga fay def di nga jéem a changer sa comportement ba niroog barab ba loolu mën nga faa jóge rek lépp loo nekkoon nga bàyyi ko daal di continuer li nga xam ne ci moom mooy yoonu jub bi te kon nag nañu delloo laabirante ndax am na ci yoo xam ne sax boo delloo ci histoire ci démb ci yoon bi mu soog a taxaw am na ñoo xam ne ma nañu tudd seen tur waaye jamono da ko mayeetul ndax ñu ngi fi am ay sët seen doom ne fi am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bëgg ko jox seen bopp dafa am ñu dox seen diggante ak moom ñu gàntal leen waaye loola ba wax ja eggee ci maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima da ko ne da ko ne yow kon Mbàkke yaa boot ñëpp te it maam Cheikh Ibrahima sax waxoon na ko ci njëlbeen daal wax na sëriñ bi may seet di ko jox sama bopp nu waaye mën a mel ci taq-taq ak tilim-tilim boo sooboo ci biiram set wecc tàggoo ay bàkkaar waaw
xamoo ne am na nit yàlla dafa egg foo xam ne waxtu boo ko siyaaree rek suñ borom da lay fóot ba nga set donte maanaam sa xol leneen da cee nekkoon sax loola suñ borom da ko jëlee sa xol maam Seex Ibra daan ne ko diw mi kat eggut ci Firawna ci safaan daan ne ko te Firawna sax bu jégguli woon Musaa kàllam laay keroog bëru xalsum Musaa kàllam laay jéggal ko te daan na ko doo diw moomee te kii du Firawna nga xam ne sëriñ bi ci saase la wax ne kooko Ibrahima ki nga jéggal nañ ko soppi nañ turam Abdul Xafuur jàmbun jéggal bi kon nga gis ne nit nu mu mën a mel rek bu sooboo sëriñ bi boo sooboo rek mën ngaa seet wecc te bàkkaar lu mu rëy rëy istixfaar moo koy dindi waaw tuub astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu samaa aleykum midraaran ba aaya ba jeex kon nga gis suñ boroom moom mi nga xam ne moo nu sàkk ñun ñëpp ubbil na doomu aadama ay buntu texe yoo xam ne mi ngi koy mën a jële ci tuub ak siyaare ci nitu yàlla màkkatul mukarrama gee ngay dem dafa tawaaf di siyaare la ngay def lépp ci ziar la bokk kaaba gi ngay tawaaf ziar la ajjatu azot ngay foon ziar la safa ak marwa bi ngay daw torox loolu ak ziar waaw kon nga gis ne ziar mook lislaam ñoo ànd mook diine ñoo ànd sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul waxoon na ne képp koo xam ne fekk nga ko sar saara siyaar ko suñ borom jéggal la nga tàggoo ak bàkkaar waaw sëñ Tuubaa moomee nag ba léegi jógu fi mooy sëñ Tuubaa mi fi nekk rek mooy Cheikh Muntaxa Xaadim Rasuul nga gis na it am na koo xam ne duñ ko tudd ndax kilifa gu mag la ci lislaam dem na ba bokk ci xulafaa arba yi yilif jullit ñëpp am na lu mu jëfandikoo woon ak doomam ndax arab yi dañoo amoon aada boo xam ne ku si am doomu jigéen rek da ngay gas bu mu xool nga suul ko ndax dañoo waxoon ne da leen di indil gàcce waaw kooku am na fu mu eggoon ba bi muy gas am kan ngir def ci doom ji suuf taq ci sikkim bi doom ji am na yërmande ci moom ak cofeel na ko bàyyi kat di ko faxasal suuf si taq sikkim bi ndekete pax mi gas doom ji la ci dugal waaw moo tax suñu borom dem na wa isal ma awdatu suyilat ba isan bi xotilat kon ñu gis ne loo mën a nekkit donte safaan lay boo demee ba génn ci loolu dëgg ma suñu borom rek man nga cër bu nekk mën nga koo mën a am ci lislaam ki ñuy wax rabi adawiya gis nañ ko dafa sooboon dafa am neenu doon doxe ginnaaw bi mu jël yoon woowu wàcc yoon woowu soobu yoonu lislaam diir bu néew rek mu àgg fa góor yàlla yëpp daan àgg bay dimbalee kon nag nañu ñun ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu ci sëriñ bi kenn ku nekk am nga ak cofeel sëriñ bi ku ëgsit kenn ku nekk xam nga fa nga war a yem ak fa nga war a àgg waaye mu sëriñ bi moom nañu xam ne ñëpp la fi nekkal ndax sëriñ Tuubaa kan moo woote moo noonu yaa ahla bari xu julu bari moom woo waa géej ak waa jéeri kon nag ñëpp a wuy si sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu nekkee njaareem gii fenn fu nekk la nit ñi daan bàyyi ko ci nit àdduna yi nit saayir yi waaye ku si ñëw rek sëñ Musaa Ka wax ku ñëw nga fóot ba mu jekk nga fóot jébbal boromam jox boromam waaw kon sëñ moom defar la baaxoo sëñ Tuubaa it defar moo tax nit ñi topp ko waaw mën a defar moo tax nit ñi topp ko moo tax nit ñi yaakaar ko waaye bu fekkoon ne li nit ñi yaakaar sëñ Tuubaa sëñ du ko mënul kon duñ ko wuti feneen waaye nag xam nañu sëñ Tuubaa ab defarkat la ab fóotkat la waaw kooku nag kon ñun ñëpp rek nu gën a xam ne yoone moom noonu la tëddee kenn ku si nekkit nag
nga fexee xool loo defal sëriñ bi ak loo defal yoon wi waaw ak yow it nga xool lan ngay jëriñ yoon wi ndax ab taalibe moom jàpp naa ne sañ naa seet sëriñam sañ naa jël addi it yóbbu ci sëriñam waaw loolu ndax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi ma koy jeexale tënk wax nañ si njëriñu addiya lim na ci lu yaatu nee na wax na ko ak Cheikh Moussa Al Karim da nga bokk na si njëriñu addiya dina tax suñ borom bëgg la dina tax jege yàlla bokk na si njëriñu addiya dina tax sax yi nga xam ne dañuy jëfandikoo nit ci biir bàmmeel duñ mën ci yow dara duñ la mën a jëfandikoo bokk na si njëriñu addiya dina guddalu fan bokk na si njëriñu addiya dina maye wërsëg dina tax sa wërsëg gën a yaatu bokk na si njëriñu addiya dina taxit maanaam nga am bayre li gaa yi bëgg muy bayre ne addiya dina ko joxe kon nag nee na it bokk na si njëriñu addiya dina tax ëllëg it suñu borom dugal aljanna kon nag loolu la sëñ góor laa amoon rek ci la ma doon dolli ci waajtaayu màggal gi waaw ñu ñaan suñu borom yóbbu ñu si jàmm alhamdulilah baali bi na màggal ren gi nag moom boo ko arrêté moom mooy Mbàkke màggal ren gi moom Mbàkke la sant waaw kon boobu alhamdulilah baali bi na bu toppee njàngalum sëriñ bi rek topp njàngalum lislaam rek loolu moom dina yomb ndax sëriñ bi moom li yàlla li yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale li yàlla suñu borom digle moom la digle waaw ak col kenn ku nekk xam nga col gi nga xam ne mooy col gu yiw waaw loolu ko de xam nga ko bu ko defee ci wàllu comportement it muy ñi nga xam ne sama mbokk chauffeur yi nga xam ne ñooy indi nit ñi transport bi ñoom it ñu xam ne bis bi yemul ci benn bis yemul ci ñaari bis waaw bañ a yàkkamti waaw te it kenn ku si nekk it xam ne na ngay sàkku ji aw yiw nag doo ko sàkku ji ba noppi nag di wàññi saw yiw waaw damay faral di wax naan nit ñi mën nañoo def lu baax waaye ni ñu ko mën a defee noonu lañ ko mën a yàqaate waaw ndax it nag boo nee damay dem Touba wuy ji woote sëñ Touba santale yàlla sëñ Touba ci woote ci wax ki ma xam nañ ko santale yàlla suñ borom ngay wuy ji ba noppi nag di amee comportement boo xam ne du comportement ni sëñ bi bëgg loola it dañuy jéem a fexe ba mel ni nga xam ne moom la sëñ bi bëgg loolu ku ne xam na ko loolu nag mooy melokaanu taalibe rek waaw du jarul nekk di saraa ak di ci xóotal waaw ndax sëñ bi li mu bëgg ci dëkk bi di Touba kenn ku nekk xam na ko wax na ko ci wàllu colin yi wax na ko ci wàllu mees yi wax na ko ci wàllu góor ñi nga xam ne dañuy sol yére yoo xam ne day tafu ci seen cër yi tafu ci seen cër yi ba ñii kenn du xam lu mu doon nga bëgg dem si jumaa ji di siyaare ji barab yi loolu gënalu sëriñ bi waaw Touba daal ku fay dem xam nga noo fay demee ndax li borom bëgg moom wax na ko ba ñëpp xam ko te it ab dëkk yaakaar naa boo fay jëmin nag la nga xam ne moom la borom dëkk ba bëgg ba wax ko jàpp naa da nga caa war dox walla sëñ góor a suñ ko doon dolli ci waaw di ko tëjee nag xanaa rek sant yàlla suñu borom rek ñaan yàlla màggal si jàmm dellu si jàmm di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi ak mboolem jullit mboolem taalibe ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi ak xéewal ak teraanga ak fan gudd ak wér waaw jërë ngeen jëf leen sant yéen sëñ Gora waa Touba Allemagne TV asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot